Wa salam alaykoum aduna may nuyu senegal di nuyu aduna en fait mala dof ndey alassane diallo la tuddu alliance bebeto suma nom artiste moy dof ndey may nuyu senegal bi yeb di len wax ni amna len lu bes lu may wadjal mo waral en fait tay suma vidéo tay quoi parce que ñep dégg nañ ma ci sama rap limay rap dafa hawa xat quoi dafa xat damay way Mary Di Joy comme limay way ci sama cadre yaay mo am ay mo yo xamantene def na ko ci rap bi muy affaire de hardcore affaire de gangster ki mako ni ki mako na voilà legui nak ñep dañu yaakaar ni comme dof su ñewate yaay ji lay wayat wala bandi ki mo def li wala affaire de bandi non non lolu wari nañ ko ba paré ba aduna xam sama tour légi dama wara woné wat benen affaire parce que rap les artistes di wut yop amna ko ci voilà da am lenen luma soxla wat quoi fofu lay wax gaay lay yone gaay ci niñu wara xaar par rapport ak lool voilà parce que comme nima koy waxé rek ñi ngi doon xolé comme dof ben xétu musique lay mën yaay ji wala dof xétu musique bi mu mën moy xat koor voilà ma def li wala affaire de kasso legui nak yoy yep ni dañ ci paré buñ ci paré dañuy wané wat benen affaire quoi legui lenen liñuy wané moy lan moy dama soxla batterie clavier guitare wa orchestre quoi wër ma may jouer parce que dem na fu nek yob suma kélé ñu tugal ko ma taxaw jël micro way ni waccat mais dama lima gëna soxla man moy musique wa parce que mon arab mon na reggae mën naa woy comme Walid comme Youssou comme Pap Diouf comme artiste yëpp hein mais ñu loolu yone tey mbark maa loolu leen di wax par rapport ko duma leen wax dara comme ba ma ñëwee rek taxaw studio ñu ne ma loo man ma ne leen mën naa rap mën naa woy ñu ne ma rabal rap li nga nar a wax comme histoire la rabal ma rap ne leen 3 ans laa war a rap naa 3 ans ba mu tegal ay 8 mois 7 mois war naa mën a wane waat sama bopp maanaam dama xeeb comme dugal kele rek taxaw nii rek di rap quoi ak sama qualité musicale ak li ma mën dama xaw a xeeb loolu tuuti rek ci biir loolu mun nañ wax ak tuuti sa carrière rap boobu noonu bu ñu delaat tuuti en arrière nga brossé waat ni tuuti rek ci sa carrière rap balaa ñu dem si leen waaw man maay dof ndey aduna yëpp xam nañ ma maa ngi rap si une semaine dem si rajo 2 semaines ba ma amee 1 mois ma def concert jaay ay 1,200,000 si artiste def 51 son si 8 mois Kaolack 785 kullu kuy rappeur bi artiste bu nekk fii rek fii Sénégal xam nga sama neem dégg nga sama tour parce que dama forcé affaire bi vite fait ñëw ne lii yëpp li ñuy wax mën naa ko te su ma waxee benn fan ñi ko déglu benn fan dégg ma benn fan ma way benn fan ñu déglu ko ci semaine bi suma tur yegg fépp Pape Sidy Fall njëkk a wane ma si rajo bi ñëpp dégg sama tur may nuyu Boubac Pape Cheikh Diallo njëkk ma wane TFM yàggul dara aduna yëpp xam ma ci li diir bu gàtt laa fi def mais amul dëkk bu ma demul ah fii Sénégal ah fii raison wala kii bu ma woy jiwul amul ah sa bilan wu 3 ans yi nga def rap yëpp loo si mën a dëkk bala nga comme ci noo gisee 3 ans yi nga def rap yëpp bala nga dem ci mbalax noo koy jàngatee ndax positif la ndax am nga loo ci regretté wala ndax bu doon da nga koy defaat tey di nga ko defaat wala loolu résumé man nga ci am man tënk nga ci am ci 3 ans yi nga def 3 ans 7 mois yi waaw si 3 ans 7 mois yi ma def si rap amul lu ma si regret parce que rap naa ba rap loo rakku Marem Fay Sall Adama Fay rakku première dame jox naa ko micro mu naan tàccu leen dof ndey la ñu wax rap naa ba rap loo suñu monsieur le maire Pape Madiop maa ngi koy nuyu jox ko micro jox Adama Fay rakku Marem Fay Sall micro ñuy rap ci dof ndey tàccu leen dof ndey la ñu wax xeex na fi la fu bandi grand yof amatul bandi après dinaa la envoyé vidéo bi mu doon ay effet ay Pape Diouf bañ déggantee téléphone munuma nelaw te seetaanuma la
daf bo gor gor lu aduna nañ la deg fu nek mom pap diouf mang koy nuyu momu ñaka wax lolu avant moy gisante wali ma ñew xol ci wali sek munuma studio faramaren musique ngi ni li ngay def sa tour yagna fep ci aduna li ngay def dang ko mën ñun xam nañ la ba nga commencé way ba tay kon rap yobu na ma fu bari ba wali nan ma studio faramare ngi ni heure bo beugé way rap ñewal rap heure bo beugé clip wax mako ma defal le clip tout ça OK rap na rap télé di rap sama yaay ba yaay Youssou Ndour di laaj est ce que ki limi wax ci yaayam deugantan la ñu ne ko way yaay Youssou Ndour ci deug ma wax sama soiru yaay day joy mère yi may deglu di joy ño upp nax lima way sama yaay voilà bandi contane ci lima way life bandi waxi nopp kasso budul kasso bi fi jeu dina fa way dina fa leg da nga changer joué nga ci lolu kon dem ci mbalax joué nga ci rap non joué wuma ci rap dem ci mbalax da nga bëgg nek ci rap nek ci mbalax parce que dama def album album bi ma def ci 6 morceaux yu xat yo xamanteni soko déggé nga xamni dof nday tay la gëna rap mëna rap parce que dama mag wala da nga bëgg def musique lan nga bëgg def wala voilà dama def ben album amana yole bi fum toll ni ak wax ji ci mbalax bi lay nek quoi mais su album bi gene lañuy gis len parce que rap lim ma may munu mako bay rap lama aduna xamé rap si nga ma deglu wé rap si lama télé yi wané wé radio yi tout ça si rap rap momu siwal quoi rap motax nga ka blende di ma way tachuma wala ma jox la jekeru bande mu kirim la rene la paka bat mang koy nuyu wala suma rak la bu baax OK rap na ba rappeur di ma rap na ba rappeur di ma tuddé ay dom ay mbay gay zess bu nas rappeur la amna dom ne ma rappeur bari nañ fi mais yow la koy tuddé dom ji ñew doon jigen mu tuddé ko suma jabar fu malade na ma 4000 exemplaires ñoo am ci rappeur bi nga ñew yalla jël sa tour tek ko ci kaw bu ko yaq ba may am ay 3 mois la ma fu malade siwol concert geedja way ma yegg fa yegati fa taj ko tasare ko amul fuma rap ji wul fu rappeur di jaar rek bama ñewé ma wañu doole bi bo fa don dem 4 fois ma fa demat 5 ci côté tay politique dëkk bi actualité politique tay loñ ci mëna wax ci gis tay ci politique yi ko gaay ñu wax ci taw pétrole bi ñi ngi wax ci bi rëma daal man dëkk bi li ma ci mën a wax bari na parce que ambassadeur la sensibilisation banditisme Moustapha Cissélo woowoon na ma ci politique bi pour ñu jàppale fal Macky Sall ma ne ko man Dof Ndaye nan lañu mën a falee Macky Sall sama xam-xam yegul foofu mu ne ma 40 moo koy fal ma ne ko loo mën a génne si 40 mën naa génne lu ko raw si dans ay 20 jours et quelques jox naa ko 1040 ba mu ko dugalee ay 800 xawma 700 et quelques ñoo si baax yóbbu naa Cissélo Pikine yóbbu ko Grand Yoff koñu Khalifa Sall yóbbu ko Thiaroy yóbbu ko Guédia Waay amul fu ñu àndul Kër Massar Malika man ak Cissélo ñooy nekk ci otam ñooy toog lu ko dalee këram ba fépp moom bu ma ko Macky Sall xamul Cissélo xam na kan mooy Dof Ndaye yóbbu naa ko ba yóbbu ko koñu Khalifa Sall ci biir loolu tey ciowal pétrole bi yaa ngi koy dégg gars yi ñu ciow pétrole bi Aliou Sall ni rakku président ni yow loo ci mën a wax ci loolu waaw yaa ma gën a xam bu fekkee pétrole bi ñun ñoo ko bokk ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko bokk en fait yaa ma gën a xam maitriser guma carrément ciowli parce que ñu ngi koy dégg comme ni ngi koy déggee mais su fekkee suñu alal la yore woon pour caaxaan non loolu du dem su fekkee tamit moom li muy wax noonu xalisam la alalam la en fait day dem ah parce que maitriser guma carrément mais ku deful lu dul yoon dañ ko war a wax carrément defoo lu dul yoon Khalifa Sall ciow pétrole bi maa ngi koy dégg mais maitriser guma ko moo tax munuma si wax dara Aline Sall raku OK président maitriser wu ma ko ñu
mangi dégg rek ay ngone ndour comme liñuy fay gaay lañu wax dako wañu wala naka la wa genre ci rek gaay ñuy wax né niñ ko géré baax ñu géré sona baax. OK, ñoo non di wax lolu ñom maîtriser nañ sedaf man bamay artiste ba tay suma carte bs da tam bamako yoré musuma déposer sax wax leneen sama son yi yobul len mako wala nina musuma taxaw bsda aduna yep deg nañ ma mais musuma taxaw bsda amna carte artiste comme ñep lu ñu am parce que warna ko am comme 40 artiste hein mais maîtriser wuma sax bsda parce que lutax ñew na fa warna am carte artiste wutal nañ ma carte artiste leneen len nak ñom ñukoy kaas ak bouba ndour ngone ndour ñom xamnañu naka la su fekke ngone ndour teggu ko ci yoon mo waral ñukoy kaas mais daf nday maîtriser wul affaire bobu hein. OK, lañu dem ci dernière question hein. Dernière question mo bëgg ñu daf wax ni tout ci mom tout rek ci mom ñu tejé ko voilà man pour mo wax la ci man day yomb man may ki yalla défar tay la lay wax dernière wax ta sa yaru motax malay wax li tok na télé bu né journaliste bu né waxumako dara ma ngi nuyu Aliya bu baax di nuyu Ousmane Balde bu baaxa baax di len wax ay jambar lañu ñox tedd dinañu ku ci nek ay 5 ans xawma 6 ans té lolu moma mujjé défar man ci sama problème la won man may coupable bi ñu len di sét ñu def ñu soloy madame Issidio na xama menacer Aliya ak Ousmane Balde na Aliya defé nga Ousmane Balde bu len yaakar suma len féké ci kasso bi dina yomb ci yeen woyale suma yaay woyale life band nek té lolu moma nara def musique ma ngi nuyu Ali Mboup ak Ali Mbara ñu ma yobbu Kaolack mais Ousmane Balde ak Aliya ni ma ngi len di nuyu naxté na gëni ci waruma won fekk ma yor micro wa xam legui dama yor jabar yor dom sam papa sumay family sumay yana fansi dañuy xol sumay bagage bu baax deug la nak muno ma wax ci jambour parce que ma wax ci mom man lima wax mo upp doole moy may domou dof bi kitchen kitchen en fait voilà muno tuma wax lu gëna reuy lolo leneen lima fi wax ni ay ki la mais moy dal legui lay bëgg sax yow la ci jotta wax na la xam nga luma def rappeur soleil lañ ma def man Aliya Ousmane Balde wër taf ñu fepp di ñu sét ñu japp Aliya Ousmane Balde ma dem studio pour menacer len madame way ba sis bi nangu ma way ba police mo waron yobu jël nangu ma way ba aduna ñepp ne ki légui soppé ku na lolo ma def rappeur yalla def nga soppé ku mel ni nga Ousmane Balde ba mu génné 5 ans mako yobu doomu Macky Sall Amadou Diouk ne ma togal mané Ousmane Balde togal mu may ma ay millions yu bari xaas bu bari ma ngi nuyu Amadou doomu Macky Sall Pelleur Diop nak lay gëna nuyu hein Samba mané makoy nuyu walé ñoon dañuy japp samay bagage Wali Sek au fait nonu dama gis ngay kay wax Wali Sek lu bari bari sa digënté ak Wali Sek lan la du digënté ak Wali Sek du dara sama digënté ak Wali Sek du tous sa gaay nak dañu sék dara nga def sa way la sa fan sa la wala yay fan sam wala parce que gis naan ay way ngeen way da fay déplacer wu ñu sa conseil yow di sepp nga ak mom di dem ay studio et cetera et cetera seen digënté dafa mel dafa am relation bu nice quoi bon seen digënté ñaan boy bobu mo baax moy netu kessé Wali Sek parce que man dama daf ma sigil mais xamna ni daf nday bagn kat la man déplacer wuna Wali Sek mu déplacer bayyi leppam simi yereem sax sol silenement ngir tanga ngir daf nday ñu wax ko fa lu nekk ay sa yere bi sa yere ba yaay deg motax ma gëna like Wali Sek man Omar Pen mo nekkon sama artiste sama papa ay Bob Marley ñom Youssou Ndour est ce que yaay deg Omar Pen la la wax de super jamono way mais ken du Youssou Ndour bi nga xamanteni mom xam nga limu gëm daf ci dof li gaay di xëccio ci affaire yi mom dafa ni li la bëgg way ko ay live télévision lu nekk am lolu ken waxatul yu mais man fan Omar Pen la won Wali nak bax mo ñu boole ma ak mom boy bi yegma sentir ma lima gëna neex ci mom lima wax daf nday da nga gëm sa bop Wali invité na ma
dawma soaram amu di bajan evte na ma soare wali ñewuma ta wali evte na ko mu ñewal ma kon wali moma gëna baax parce que amna complexe sax dem ki wo wali eh do yeug xëccio jappal e ki mo wara ki yoy mo wara lolu sax ba legi gisuma wali ñewna ba sama concert te gisuma inshallah inshallah en fait man dafa may affaire bu ma remarquer ci dof ne bo ko gis ci télé da ngay jappal nit bu agressif la nit bu metti alors que bu ngeen toge da ngay gis bu cool la nit bu bari kessa nit bu bari yermandé tay boy bo tu nga jëlul bu bari man la tay ci boy ran nga dañi conseil ran man message la dañu voilà parce que lima wax la lima nit di don xolé la bëgg dindi ba mo waral sax may way nan waxal sa yaay mu ñew ñu fecc ndaga ndaga day dundal xol parce que kèn du waxati dof nday artiste bi di sénégal ki mo gëna xat dof nday ki limu wax mo gëna ñangul dof nday wax so déglué cicatrice nga xamni ki wérul est ce que moko def bo dégué paka baat da ngay laccé waat mu du yoyep mu doon lo xamanteni waruñu ko waxaat parce que xalé yaangi mag yenen boy waruñu foy ay paka baat ay cicatrice ay affaire yoy en fait dama yor papa yor jabar yor dom voilà parce que amna ay fans yu mo meuse gis rek toj ay bitel xoti sen yaram cicatrice fimbour tafes demna concert kenen def ko ñewna kaolax kenen def ko légui nekul lolu quoi bobu rapport lañ doon wonanté comme voilà ki mo gëna ki mo gëna reey lu mu wax ki mo gëna ki ñu wax comme yoy rek may nuyu wala deb dundu gis suma rak la ñepp dañu yaakaar dañu am problème sama concert bi ko rek dafa ñew rap lu nice japp sama loxo tek ci souf yëkëti ci kaw ma ngi nuyu wala deb boy bu baax la di nuyu nga ko blend ñom la fi fekkon ñuy def buzz ma ñew ci ben wër ñu commencé dof nday mo gëna ay deb no deb mo gëna ay nga ko blend mo gëna ay no am so dala mo gëna ay boole ma ci kon tay dama len di sant ñom ay dip ay nga ko ay omzo dala mais batu criminel ray ko tu nit biñu may xolé ay dof nday rayna mo waral sax ma koy voilà bëggatuma wax genre wax yoy sax parce que dama xat dama xaton quoi légui lolu mo fi jeex wayal comme wali sé comme pap diouf ñep juk fecc ndaga li nga mëna wax bari na joy lo mère ak pay bo waya sa yaay mais pay joy mère joy so waye sa jabar xalé yi jigéen yi jongamay dëkk bi ñëpp fecc mu neex mais pour ma ñëwaat di wax ay rendi ay yaay ju dof ak yoy mo waral ma defaat leneen ha tay boy lo la di conseiller moy lay fu bandi war nga ko bayyi war nga am jabar ak dom man nekk na ci bandi bay waji dé musuma am ki auto dama way ben at ñu may ma auto ñaari at ma koy dawal ñettelu at ca top ma mo joggé way Macky Sall di lan la waron laaj du mëna laajul bala ma tej do bëggono wax do bëggono jallalé tej laaju mëno waxa am nga envie wax ta partager ko sénégalais c'est juste correct so gisé ma wara def 4 morceaux la ki rap hardcore non 6 morceaux rap hardcore ñaari acoustique ben live ben ñaari reggae parce que ma ngi wone mëna rap mëna reggae mën naa li waali ak Pape Diouf ak Youssou Ndour woon quoi moo tax may way parce que damay def lépp soo ma wooyee mais dama xaw a xeeb comme dugal sama kele rek téye micro yu waxu wàccaat waa dama bëgg di toog di jouer clavier kat bi di jouer batterie kat bi di jouer guitare kat bi di jouer xiini di jolli nga xam ni su ma noppee sax ñooñu rek mën nañu yëngal stade bi loolu laa bëgg quoi ñi ngi noddaat de te dootuma waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba.